PIB làkk classement PIB réewu Afrique yi nga xam ne am nañ yokkute ci wàllum koom-koom ak ci wàllum doole ci maanaam am nañ puissance économique am nañ dayoo ci àdduna ñoom ak seen làkk réew lu ci mel ni Afrique du Sud anglais moo fay làkk officiel di boole ko afrikaneuse waaye làkk Zulu li kisi Zulu mooy làkk wi ñu ëpp ñuy làkk foofu ci gox ba ci réew ndax li tax mu nekk anglais mboor bi nga xam ne wala histoire bi nga xam ne am nañ ko anglais yi nekk ko fa wala tubaab bi nga xam ne nekkoon ci Afrique du Sud ba anglais ko des waaye terewul làkk wi ñu ëpp wu ñuy wax foofu ci réew kisi Zulu la te moo ne kisi Zulu dafa bokk ci indi yi boobu yi nekk foofu mu nekk wenn làkk waaye itam mën na ci lim lu ci mel ni Égypte di làkk-làkkal lu ci mel ni Algérie di làkk réew officiel làkk réew lu ci mel ni Nigéria di anglais waaye comme Afrique du Sud Yoruba di 20% moo leen ëpp làkk bi nga xam ne ëpp doole foofu ci Nigéria kon bu ñu wax ne réew mi kat bu amee làkk officiel làkk réew mi rek forcément si saa si day développé duñ ko wax beneen bu ci topp muy Éthiopie di am xarit bi nga xam ne moom mooy làkk véhiculaire wala làkk bi nga xam ne moom la ñuy déggantee foofu di làkk officiel bu Éthiopie di bokk ci réew yu mag nekk fii am waaye làkku amrahi boobu noonu sax nekkutul moom kase làkk officiel ndax ñoom dañ koo def comme genre système fédéraliste linguistique maanaam système boo xam ne làkk officiel bu bare lay nekk yu ciy liggéey wala làkk officiel yu bare càmm gi moom lay jëfandikoo moo tax ñu jël bu ci mel ni am xarit bu ci mel ni làkku afar di làkku local bu ci mel ni làkku afaan di làkku local oromo bu ci mel ni làkku somali maanaam làkku somali di làkku local bu ci mel ni tigrinya yooyu di ay langue officielle yu Éthiopie te moo ay làkk yu bëree bëri te bokk ci làkk réew mi bokk nekk làkk officiel kon loolu dina am li nga xam dina ko tontu ci bu ñu accès ci Sénégal ak suñu réew mi fi ñu toll dinañ ci ñëw léegi waaye ñoom sax dañ cee boole waale lu ci mel ni anglais comme làkk officiel anglais boobu rek ñoom dañ koy jëfandikoo comme enseignement maanaam di jàngale wala yenn liggéey milieu professionnel yi wala yenn liggéey yi nga xam ne dina soxla wàllu tourisme ak ñoom seen anglais lañ koy jëfandikoo waaye càmm gi moom ba ci seen njiitu réew mu Éthiopie am xaalis lay communiquer te ci lay liggéeyee te seen càmpee fi maanaam seen institution yi wala bànqaasi réew ci seen làkk local dañuy liggéey wala mooy seen langue officielle waaye dafa am mbir mu amaat solo muy BBC di ab caabal anglais presse étranger bu anglais dafa génnee 10 économie yi gën a puissant fii ci Afrique subsaharienne maanaam Afrique bu ñuul gi Afrique boo wàccee suuf si fukki réew yi gën a mag ci Afrique ñu génnee ci yenn réew ñoo ci am langue officielle ak yenn ñoo ko ci am yu ci mel ni Afrique du Sud ñu ngi lim léegi yu ci mel ni Nigéria yu ci mel ni Éthiopie bi nga xam ne dafa yore amrahi di langue officielle lu ci mel ni Kenya yore Swahili en 2010 daanaka lu ëpp 12 millions ci ay waa Kenya dañuy làkk Swahili kon nañu comparé ñun làkk yi ñu am fii ñaata nit ñoo koy làkk ñaata lu ñu par rapport ak Swahili nga xam 12 millions lañ koy làkk foofu ci Kenya beneen bi di Côte d'Ivoire bi nga xam ni français moo ko ëpp doole te moom lañ ëpp lu ñuy làkk foofu te moo fay làkk officiel li tax loolu nag mooy ñun sax yenn saa dañu koy tooñ ñun fii Sénégal li ñu wolof dañu ëpp lu ñuy wax te ñoom seen réew yi yenn saa dañu déggante ñu te loolu sax dañu koy nawee te tooñ sax waaye dama jàpp yenn saa dañu koy nawee ndax amul seen réew yi ndax ñoom làkk dinañ làkk ci làkk tubaab bi ba waxatuñu sax seen làkk yi nga xam ne am na ci réew te buñ bëggoon def làkk wenn làkk réew foofu ca Côte d'Ivoire langue fi sax dañu jël jiir bu yàgg xanaa mu am wenn làkk boo xam ne Afrique sowu jant mën na bokk ci làkk yoo xam ne dafay am doole foofu ca Côte d'Ivoire beneen bi di Angola beneen bi di Tanzanie bi nga xam ne Swahili ak anglais ñoo fay làkk officiel te am lu ëpp 120 langue locale beneen bi di Botswana di anglais ak làkk Tswana nag 90 ci Botswanais yi moom la ñuy làkk
moo ëpp nombre de locuteurs ci gox ci dëkk boobu di Botswana li si mel ni Seychelles di ab réew mu ndaw fii ci Afrique créole la ñuy mooy seen langue officielle anglais ak français kon fukki réew yoo xam ne ñoo ëpp doole fii ci Afrique bu ñu jëlee 5 yi juróomi ñi nga xam ne def nañ seen làkki réew làkk officiel dañoo bokk ci 10 réew yu gën a mag ci Afrique kon du ñu wax ne wala ñenn ñi wax ne bu ñu defee suñu làkku réew langue officielle dañoo nar a am retard économique ak war a mën a déggante ak waa xam ne loolu c'est faux suñ nga laa ngi nii ndax juróomi réew fii ci Afrique def nañ seen langue officielle seen làkk yàggul sax te moo ne dañoo am développement wala ak yokkute wala ak naataange ci wàllum koom ak ci wàllum déggante ak waa adduna bi waaye bu ñu ñëwee fii ci Afrique sowu jant muy réew yi nga xam ne ñun ñoo ñu dégg wala ñu ñëw ci Sénégal Afrique sowu jant nag bu ñu xoolee réew yi ñu gën a jege rek muy mën nañu jël exemple wala ñu bu ci mel ne réew bu ci mel ne AES muy alliance des états du Sahel bi nga xam ne Mali ca bisu septième mois maanaam juillet 2023 dañoo jëloon comme français def ko langue de travail jël langue nationale yi def leen langue officielle kon ñoom ñi nga am ñoo xam ne ñu ngi koy liggéey ngir la ci ay at ci kanam du yàgg ñu jël langue nationale def ko intégralement langue officielle au détriment du français bi nga xam ne moo fa nekk te lii nii moo nekk langue de travail bu la defee langue de travail nag loolu li ñuy féngal mooy sotteekunu li nga xam ne bind nañ ko ci français législation yeeg constitution yeeg yooyu yëpp nga xam ne bind nañ ko ci français sotteekuñ ko langue locale bi war def ko langue de travail pour l'instant ba bañ cee jóge te am na réew yoo xam ne dañoo tëb rek def ko benn jóge ci mu jeex bu ci mel ni Burkina nekk ci AES ñoom itam décembre 2023 bi ñu defee révision constitutionnelle ci lañ jël France ñoom tamit def ko langue de travail jël langue nationale yi ñu ko defee comme Mali def ko langue officielle bu ci mel ni Jula bu ci mel ni Fulfulde di Pulaar bu ci mel ni Mooré bu ci mel ni Bisa def leen langue officielle nguur gi di ci communiquer di ci wax di ci bind ay liggéey ci wàllum administration ak scientifique ñoom seen waaye français di des doon langue de travail ab diir wala néegu ba ay jamono bu ci mel ni ba ci Niger at mi rek 8 avril bi weesu dañu def ñoom aw sax ñu doon langue officielle bu Niger te moo ne réew bu ñu jege la muy ñetti réew yi nga xam ne ku ci nekk am na jéego yoo xam ne yaa ngi koy teg ngir ñu jëm ci souveraineté culturelle linguistique ngir soppi sa làkk réew def ko ak ku càmm mu jóge ci langue nationale bi dem stade officiel waaye bu ñu ñëwee nag ci fii Sénégal bu ñu ñëwee fii Sénégal bu war a doon langue officielle fii Sénégal ak nuñ sa war a demee ak lu war a mën doon gàllankoor di waxtaan ci diir bu gàtt ñu aajal leen ko ndax fii Sénégal kat bu ñu